bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh señ bi da bind bismillahir rahmanir rahim tek ci nuyu maam Cerno ne ko assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh tek ci nak laaj ne ko ma ngi laaj lu ngeen def ak lu xew gannaaw niwu beeg laaj gi xew na leen wóor ne noo ngi ci jàmm ja féete kaw ci xeeti jàmm yi nekk ci yiwoo féete kaw ci xeeti yiw yi mooy daal xam leen ne yàlla mi ngi may baaxee ma nekk ci lépp luy yiw ak lépp luy jàmm mu ne ba tey na leen wóor ne maa ngi sàkku ci yàlla saa boroom mu may nu la nga xam ne maa ngi yéen ca la sunuy bakkan di teeyee sunuy xolit sedde ca kon maa ngi sàkku ci yàlla boole nu may maa ngi yéen tey ak ëllëg lépp luy tax sunuy bakkan teey ak lépp luy tax sunuy xol sedd ne leen wóor ni daal mësuma fàtte te duma fàtte mukk insha allahu tabaraka wa taala wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh